في كل قطر من الأقطار شهرته حمت مزاياه بل دار زواياه حمت مزاياه والله بل دار زواياه سنبا مكر وين شيخ حمت مزاياه بل دار زواياه في كل قطر من الأقطار شعراته حمت مزاياه بل حمت مزاياه بل دارت زواياه حمت مزاياه بل دارت زواياه حمت مزاياه واي بل دارت زواياه حمت مزاياه واو بل دارت زواياه ولفن حمت مزاياه بل دارت زواياه حمت مزاياه بل دارت زواياه حمت مزاياه واي بل دارت الله يقول لنا النبي صلى الله عليه وسلم en jetti Allah ina laaj mum en jetti sababuji ɗi sababuji men ko Moussa Abdoul Thiam honorable député monsieur le maire Wuro Pete hande ville de Pete addi ɗo Chérif e alhamdoulillahi rabbil alamina Allah o ko ɓi ceerno Bachir wiyete ko ceerno Oumar ceerno Souleymane o ko miñi ko wiyete ko ceerno Bun ceerno Souleymane ceerno Bun ceerno Souleymane e ɗo ko muɓɓe men almuɓe ceerno Oumar alhamdoulillahi rabbil alamina Allah o nde janggi ceerno teno oɗo ko Oumar Samba Malick o nde jibina ha yonti jangde janggina itta suuta waɗa e jungo ceerno Bachir ceerno Bachir yooli ɗum e nder hoore mum ha Allah hokkimo toon o dañi toon gandam o reeni alqouranil karim capanɗe jeegom hisib o nanni ɗum ɗo e Wuro Pete ɓe garda e makko ha ɗo galle pa makko ɗo ɓe guidde kayit lijasa ɓe mbaɗe makko o gayni ɗum ceerno Bachir ittimo ɗo wimo yo yaw jooɗi o Wourossogui toon o jooɗi ɗiɗon Cheikh Oumar Tall galle makko e galle ceerno Aliou wonani ɗo e juma nde Allah addimo toon nde alhamdulillah nde wonno ko ceerno Bachir nannimo e hoore mum yettere Allah ɓaare mbaɗi toon e o ɓarni ɗo e Wuro Pete wona goo wona ɗiɗi wona tati ɓen seedeji o ɓarni ko wona Wuro Pete e Fouta he ha heewi wonna wi almuɓe ha Gambi waɗi noon ko waɗano e makko ko o bonnani ɗum kadi ko ittuno e galle makko ko muyino ko o bonnani ɗum o wi noon so Chérif ari ɗo ɓayde koye est ce que Cheikh Oumar o jeeya est ce que ceerno Bachir o jeeya ama tan ɗum ndiɗon fottani ɗum ɗo ko maaro e liɗɗi no maaro e teewu woni ɗo ɗum ɗo eɗen gandi ɗum dabara sattude en andude seeɗa tan ko ɗum ɗo ñiiri ɗum ɗo ko ñiiri cengle wiyete ñiiri ɓula ñiiri cengle ene woni liɗɗi ñiiri liɗɗi ñiiri cengle Fuuta kadi ko cengle Sambe koko sotta irfa seeɗa ha gayni cengle ɗe jaltina hen waɗa ñiiri liɗɗi ene wonde e jaram ko ndiyam ɗum ɗo alhamdoulillahi rabbil alamina ala ko boisson kanko noon e dendagal yimɓe galle mabɓe fof kadi ko galle mabɓe o ko ceerno Ibrahima ceerno Souleymane kamɓe noon domti ceerno Aboubacry en nantoon en ɗam nantoon ceerno Ali en ceerno Ibrahima en e ceerno Souleymane Hamidou en kamɓe fof ko en ɗam nan mo limto juuma kamɓe fof noon ɓeɗo ene jonaɓe yo ngar jettina garɗon nelal e teddugal honorable député monsieur le maire Moussa Abdoul Thiam ko noon kadi foti wonde o ko itti galle pa mum ko basam ɗaw muyni ɗam taani ko Alaji Ismaïla yaari koyngal ummade Pete yeehi Makka alhamdulillahi rabbil alamin eɓe jogui famille nan Sultan to on ɗum ɗo wona hasard mum
teddungal kam wona adare mabɓe ɗum noon ko teddungal e tarabuya e almutagal waɗi ɗum ɗo yo Allah jonɗum ɗum ɗon inchallah alwol oftel machallah assalamu aleykum omone assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yo ceernajo haalta kal e was bismillah yo ceernajo haal min mami haal seeɗe wolof ceerno min spiɗi fof min salmini Sharif o wi o juurima o salmini Sharif dangal ardiɓe makko e dendagal délégation makko gardiɓe makko salmini kadi gardiɗo o wi ɓe calmini kadi gardiɗo wuuro hono honorable député monsieur le maire Moussa Abdou Thiam gargol Sharif o wi gargol Sharif dana ko ɓamtade wuuro ngo o wi ko ɓamtade wuuro ngo fof diwan o moƴƴuɓe ɓooyi arde ɗo o wi moƴƴuɓe ɓooyi arde ɗo kadi ɓooyi kadi teddinade ɓooyi teddinede e wuuro he kono ɗum ɗo noon o wi kono ɗum teddugal ceerno Bachir ko teddugal ceerno Bachir nde o arata o wi ndew arata ɗon bi ceerno o wayni moni ay teranga yàgg nañu ñëw ci dëkk ji mais bii teranga bu Ceerno Bachiru la ndax am na ay gan yu yàgg ñëw fi mais bu li jógee ci Ceerno Bachiru ñëw ci ñoom lay dal ceerno Bachiru nde Sharif noddimo mu ni Ceerno Bachiru bi ko Chérif wooyee wimo koko arata ga hen ni ko day ñëw fii haade kukkude téléphone o balaa muy coupé téléphone am Sharif haali ɗum hanki Chérif wax na ko démb ƴettu téléphone goɗɗo o mu jël beneen téléphone o wi haaral bul coupé ni ko xaaral bul coupé ina wo sama doom sama njaboot mu ngi foofu mu ngi tudd Oumar Ly rakkam bun Oumar ceerno Ibrahima léegi su leen woowee moom dinañ fa ñëw tata galle teeru la mu ngi Wuro Sogi waaye dinaa ko wax na bàyyi daara ji ñëw teeru parce que du man du Chérif mooy ñëw man ceerno Bachir mooy ñëw diggante bi mu ne ma yow umpale woo dara sama diggante ak Chérif wallahi xam naa lépp wallahi mu naa nag du Chérif mooy ñëw ñëw su doon kese moom mooy ñëw di ngeen ko teral waaye na ngeen jàpp man maay man ñëw may wallahi donc mooy ñëw nag su doon mooy ñëw dañuy bàyyi suñu soxla yëpp ànd ak moom ba mu génn diwaan bi su dee tamit nitam moo ñëw doomam moo ñëw moom ci boppam moo ñëw dañuy bàyyi lépp ñëw wallahi aywa lii nag bëriwul waaye nag garaanga la rek bari na Chérif ba pare Chérif tamit bi mu coupé def ma woo mu ne ma yaay Omar ma ne waaw mu ne Thierno boole nañ naa waaw wax na ma après naa laa woo ca monsieur le maire après ma ne ko Chérif woo na ma nee na day ñëw fii mu naan waaw xamoon naa Thierno su ko waxee Thierno dina la woo wallahi après nag ñu jokkoo mu ne wax ma programme bi yëpp depuis démb bi ñu jógee Wuro Sogi ñëw man ak sama rakk ak waa kër gi yëpp ñu dem teeru leen bu si guddi gi ñu ñibbis ma wallahi masha Allah lii nag teraanga Ceerno Bachiru la Ceerno Bachiru moo couvre ñëpp suñu kilifaam dëgg la añam la pare nag waa daara ji yëpp daara Wuro Sogi daara rakkam xaritam Cheikh Mouhamadoul Bachir moom moo nekkoon si daara moom laa wut foofu dañu lañu ndoofaan keroog am na xale yu ko daan tari wallahi Chérif moo doon président tari bi dëgg la dëgg la nag su fi ñëwee doomu Ceerno Bachir moo ñëw ñun amatuñu beneen soxla wallahi moo tax ñu ñëw bëri waaye nag ba pare Masha Allah. kontaan nañu fu mu mënoon dal si dëkk bi dañ ciy kontaan parce que njabootu Ceerno waaye gënati naa neex nag foo xamante ni fii suñu kër la Caambe wax naa ko si gàmmu bi Caambe quartier la ci biir kër Ceerno Souleymane wala kër Ceerno Souleymane kër la ci biir Caambe benn lañ seen mag yëpp foofu la ñu jàngee foofu la ñu jàppee tariqa ba pare ñoom ba léegi lépp lu fay am ñoom ñoo koy jiitu foofu nag gënati naa neex nag si ñoom moom tamit koo xamante ni muy jàppale waa dëkk bi bu baax a baax keroog ziar Ceerno Souleymane bi mu ñëwee monsieur le maire taxawee na taxaw bu baax lépp lu mu amoon ci ay moyens ci ay tonu ceeb ci ay xaalis ay yooyu yëpp taxaw ci moo tax nag su amee gan ñun ñëpp ñoo am gan gënati naa neex nag fii suñu kër suñu kër la suñu kii la ñoo ngi koy tatagal fii si kër gi fii si dëkk bi toujours muy wax Ceerno Yaxya Ly Ceerno Yaxya Ly fii la dëkk wallahi setam rek gannaaw barki démb la fi jógee Ceerno Yaxya Ly ak Ceerno Souleymane am na ay rasaay lettre yu bëri yu ñu doon bindanti ñu doon jëfalante soxnaam bu tudd yaa xawali ba mu ngi dëkk fii si Gaajo boobu tamit fu baax la woon fii la woon ba pare ñoo ngi koy tatagal si Maam Abdou Maam Abdou Seydi Hadji Malick si kër gi lañ doon dal wallahi même kii tëdd si rawde bi waaw Seydi Hadji Malick moo ko jaar wallahi waaw suñu kër la lépp Seydi Hadji Malick ba pare nag rawatina mu nekk nag njabootu Ceerno Bachir waaw loolu moo ci neex Ceerno Bachir tamit teralee ñu ko su ñëwee nag moo tax lépp lu ñu mënoon dinañ ci taxaw wallahi ba pare nag mu nekk seet yonent bi wallahi lii nag dañoo ñëwoon rek xam naa jumaa bi jot na waaye nag ñu bàyyi kii monsieur le maire léegi si professeur Daf
waaw ñu ngi leen di tatagal si ci loolu waaw yaakaar naa professeur mën nga wax ci kàllaama Chérif ci teraanga yi nga xam ni indil nañ ko mën nga koo wuutu nangul ko teraanga yi wax tuuti li nga xam ni ci kutaayam da nga ko mate nga wax tuuti rek ci li nga xam ni moom lañ ko defal ci teraanga waaw jërëjëf. kon nag gannaaw bi ñu sant yàlla ak yonante bi sant ki ñu kàttanal bu ñu egsi fii sant ki sabab suñu teewaayu fii muy Thierno Bachirou moo yore yëpp moom lépp te lépp ci moom lañ koy delloo ndax Thierno Bachirou moom lay Chérif di noyee moom lay Chérif di nokkee moom lay Chérif di jëfee moom lay Chérif di déglu kon su ñëwee fekk fi njabootu Thierno Bachirou te Thierno Bachirou jiitu ko fi muy dem da si gën a sant yàlla gën a firndeel kóorleem ak Thierno Bachirou kóorle boobu amul fenn fu mu mën a yàquwul ci Thierno Bachirou yàquwul tamit ci ay taalibe Thierno Bachirou ci ay taalibe Thierno Bachirou yàquwu si ndax wax dëgg yàlla teraanga bi rëy na lool xam nga lu tax mu rëy yéene bi ko jiitu mënoon nañu def lu raw lii mais xam nañu daañu ko bokk ak ñeneen kon li ma waxoon sànq ci njëlbeen ma ni li Chérif waxtaanoon fële bu mu egsee ci taalibe ñoom jëfee nañ ko lan mooy taalibe taalibe mooy sa kaddu sëriñ fu mu teewul bëtam teguwul ci yow nga sàmm kaddu googu léegi nga doxal ko defal ko ba mu rafet ba sëriñ bi su fekkoon moom moo fi nekk xëy na doo mën a egg fu mu egg kon nag sa yéene egg na dëgg la loolu la ñuy def wane nañu ñoom ay taalibe lañ dëgg la du ñu dara Thierno Bachirou mooy lépp ndax jamono ji ñu toll képp ko bëgg a Thierno Bachirou bëgg a jàppale Thierno Bachirou da nga jàppale Cheikh Omar Bachirou ndax Cheikh Omar Bachirou mooy tànk Thierno Bachirou tey jamono ji ñu toll dëgg la mooy tànk Thierno Bachirou fi ñu toll comme moom moo wutu foofu la gën Cheikh Omar comme moom nekk na ñaari yoon nekk na Thierno Bachirou nekk na Cheikh Omar waaw yal na yàlla baax yal na leen yàlla may ngeen mën lu raw li suñ fi dee lu saate ay déwén ngeen def lu raw li te loolu yëpp nag benn jëmba ji lañ koy sante waaw man baax ndax mooy sabab bi moom moo ko saab xaritam ak Chérif Ibrahima Aïdara su amul woon su lalul woon xëy na Thierno Bachirou su koy gisal fii tamit dama ko gisal na du jaar ci kii dëgg la mais digganteem ak Chérif dafa dëgër ba pare wante cofeelam ci Thierno Bachirou daf ko firndeel ndax dégg naa nga man damay déglu rek ngeen déglu ma nag suñuy dem ci ziara Thierno Bachirou dëkk bi lu ñuy dajale bokk na ci loxoom ndax ñoom balaa leen seen nekkin foofu dëgg la kon nag su Chérif ñëwee wàcc si fii ñu jàpp ni Chérif génnewul Louga génnewul Thiar dëgg la mi ngi fii ci këram fii mooy Louga fii mooy Thiar fii mooy kër Thierno Bachirou yan nañu yàlla may barke Cheikh amiin jaarama leen a jërëjëf amiin sant nañ leen gërëm nañ leen ndax lii rek la nit amal mbokkam yéene bu rafet mën-mën seede bët la rek yéene bu rafet ak bët mënu koo gis wante jëf moo koy wane jaarama leen jërëjëf ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf bu ñu sant yàlla julli di yonentam ko tëdd sallallahu alayhi wa sallam gën a santaat Thierno Bachirou parce que ñun ñëpp ay taalibe la dëgg la taalibe nag day dogal ndigal ndigal bi ñu ngi koy santee suñu borom Cheikh Ibrahima yàlla moo def suñu diggante dëgg la yàlla bu mu defee suñu diggante am na fu mu ko jaarale mooy si Ismaïla Ahmad bi nekk sama nijaay sama rakkal nag di sama nijaay yàlla def ñu jox ko Chérif wax na ci dem du ma ci dellu
wax na ko dégg. wax na ko démb. nee na dina nekk sabab. yeneen sabab juru ci. dëgëral. loolu moo indi fii. Cheikh Ibrahima ci pet bi. walla. bu ñu waxtaanee. waxtaan nañ mu ngi door kër Ismaël. mooy sama liggéey boobu. dëgg la. ñu mottali ko sama kër. Nord Foire. mu confirmé ne dina ñëw fii le 26 te at bu nekk dina ko def. dina ko def incha allah. incha allah. bu ñu waxee te fas loolu. gëm bi bu mu paasee ma delloowaat Dakar. ma toog ak moom. mu ne dina wax ko kilifaam mooy Thierno Bachir. Thierno Bachir. bu mu ko waxee. ñu wax sant. mu jox ko ndigal pour mu ñëw. bu mu ko joxee ndigal. mu boole ko. Thierno. Oumar Souleymane. mu nekk sama rak. sama rak. waaw su nekk aussi sama goro. parce que sama jabar. yaayam ak papam ñoo bokk neer baay. ñun suñu quartier fii Thiam bi. amuñu sëriñ bu dul seen kër. wallaahi. Thierno Oumar jokkoo ak sama rakam. jokkoo ak man. wax ma ne. Cheikh Ibrahima woo na ci ndigalu Thierno Bachir. Thierno Bachir moom ku ko xam. xam na moom coloré lay doxee. loolu moo tax mu defee ko noonu. bu ñu ñëwee Cheikh Ibrahima wax na ko. dëgëral. mu wax ne bu ci yàlla àndee. at bu nekk ci waxtu bi. dañu ko defaraat. mu gën ko yaatal bu ci yàlla àndee. nee na ñun ñooy sabab. Thierno Bachir du joxe ndigalam. pour mu dugg ci Fuuta. def ko mos a tàggoo fu dem Fuuta Thierno Bachir bañ. bi yoon mu wax ko. da jox naa la lii nag nekk sabab. pour mu xam Fuuta yi. en tout cas ñun loolu moo ñu itte. te dañ sabab bi loolu bu ci yàlla àndee. incha allah. ren ñetti fan la fi nekk. daaw xëy na bu ci yàlla àndee. mu weesu loolu. donc ñu def benn maillage complet. ci Fuuta. bu mu nee nekk. bu mu nekk au moins mu jaar ci gox yu gën a bëri. donc Podor yaay rek. fi nga xam ne professeur daf foofu la ci sàmm. parce que loo gis ci àdduna sabab. sabab bu dëgëree. lépp lu ci ànd lépp lu ci topp dëgër. ñu ngi koy sant suñu borom di ko sant Cheikh Ibrahima. ku bëri ko la leen. bari ko dëgg yàlla moo ko defar. nii bu demee ba jëflante ak Serigne Abdou. Serigne Abdou la fu mu jëflante ak Serigne Bachir. muy wéy. ci fidélité. muy wéy. ci ngëm-ngëm. nañ ko sant suñu borom. tarixa bi ñu bokk nag mooy Tijaniya. kooku moom moo ci mun a wax. ñun bu ñu nekkee xale lañ ci dugg. yàlla may nañ ko léegi ñu ngi ci. sant yàlla. sant yàlla. ñu ngi koy gërëmal suñu borom. di gën a santal encore. terrain bi nag. seen bopp lañ ko defar. parce que defar ci turu Thierno Bachir. defar ko Cheikh Ibrahima. defar ko seen mag bu fi nekk. mooy man bi boobu teranga. teranga rek moo ko mën a fay. lépp lu Thierno Bachir waxoon ci ñoom. pour ñu teral. ganale wiite bi. chérif bi mu tal nañ bu mu doy sëkk. dem fi lañ nekk ngoon. ba guddi bi ngeen ñëwee. wallaahi. ba chérif duggaate ci la ñu dem. sànq woo na ma. ma ne ko chérif bi yaa ma jógagul. xam naa ne côté waxtu rek lay jóg. dëgg la. ñëw na léegi ñun ñëpp ñu préparé wu. ci xam ne bu génnee. ñu ànd juma. wax lu ñu waxoon démb. da koy def. mooy julli fa juma. julli fa takkusaan. xadara fa. waji fa xadara fa. waxtaan. bu ci àndee. ñu gërëm ñëpp sant bi. incha allah jërëjëf. ok. Kalla de pour conclusion. alhamdulilah. conclusion rek tuuti. ak li mu wax. vraiment wax na lépp te alhamdulilah ñu ngi koy sant yàlla. parce que yàlla mënoo ko sant gërëm la. te amoo foo ko jaarale. dëgg la. moo ñu sakkal. sallallahu alayhi wa sallam yonante bi. kii nag. ñu ngi koy sant fépp. parce que li mu def nii. kii ñu mel nii. am na ñu bëri ñu doon ñëw. mais genre bi. léegi dafa commencé ñëw. dëgg la moo sabab bi. kii nag mu ne rakkam la. jarbaatam la aussi. dëgg la jarbaatam la
wax naa ko fi léegi. wallaay. ñu ngi koy ñaanal yàlla. yàlla na wér. loolu moo njëkk ci mbir. mu gudd fan. parce que ñun xam nañu fan la féetee. avant muy nekk maire sax. fan la féetee dëkk bi. ñun xam nañu. nit nag mun na xam ba pare gum. loolu tamit. lu tax li doon dox mu dox. mu dox dëgg la. alhamdulilah. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. الله Malikia TV leeru Maodo. بالهدى والكرم. الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحاشر الأمم. السلام عليكم ورحمة الله. Iko salmini dental galgo. Ojuri ma dental galgo yana majetulo. Oyo Allah jabani. Oyo kan Allah beri aku fandi. Kota yo Allah ya. Bandiral be jabo en sede. Be jabo kan sede. Eden men kodo. Kodo teddulo. Tanum nalalo Allah sallallahu alaihi wasallam. شيخنا تجار رضي الله تعالى عنه. قالوا سيدنا شيخ تجار رضي الله تعالى عنه. شيخ عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه. شيخ عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه. شيخنا من شيخ محمد البصير. شيخنا من شيخ محمد البشير. شيخنا من شيخ محمد البصير. شيخنا من شيخ محمد البشير. قضاها شيخ عمر. قضاها شيخ عمر. شريف إبراهيم التجاني. شريف إبراهيم التجاني. الحيدري. الله أديم له حنكي. الله أديم له حنكي. كلو أوالي يورمو. كلمن. ويبدي بكلمن. يورمن. مولو يورمن. موسى عبد الشام. موسى عبد الشام. كلو يبدي. سيدي بمطلو. ورمو يبدي. Allah adimu hakiba owali do nyandi hande do kede wala jambo kede do nyandala do wali kunde eden kan bien bismu bismillah
kanko bismoto kanko ɓesmoto hoore makko kala ɗo ari kañum ɓesmoto so tawaama ɓesmoto kanko jeyi fof kanko jeyi ndar kanko jeyi boworo wonko fof yo bismillah demde sernaɓe demde sernaɓe ɓe demde almameɓe almameɓe ɓe demde lamɓe demde lamɓe ɓe dendagal wurgo gorko hen e gorko hen suka hen mawɗo hen wiyamo bisimilla bisimilla mo ganduɗa ko baax bisimilla mo ganduɗa ko baax waɗi koye wuuro makko waɗi koye wuuro makko waɗi koye yiɓɓe makko waɗi koye bandiɓe en waɗi koye endam makko waɗi koye julde tijaniyankoɓe ɓen bismotomo ɓen bismotomo bisimilla makko bisimilla makko بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ابتدأ بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فرد الصمد الواحد وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ورضي الله عن كاد العارفين مريد كل أولياء الرحمن أبي العباس مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه mbokk yi jullit yi daje yëpp mbokk yi xam naa ne nag dina xaw a jafe ñu jóg ci biir yi ñoo xam ne ñu jël ay tukulóor la ñuy laaj te dégg ko laaj dafay dana tumaranke wala ñoom ñu tumaranke ñaar yooyu foofu benn waaye man nag tànn naa man tumaranke te yéen yéen bañ a tumaranke moo tax ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara ci bés bu tedd bu màgg bii jël ziyaara yooyu ak yooyu yëpp ñu suñu borom subhanahu wa taala wax ñu jot ñu doxal moo di wax buyuuta min abwaabiha Cheikh Alhaji Abdul Aziz radiyallahu anhu moo daan wax ni ku bëgg jaar ci kër ku bëgg dem ci kër ba am la lay wax man kan lay soxla ko moom te fii mën naa fi def bu wér mën naa fi def bu yeggee 50 degré sax kew lay def ko dara sedd ngay naan dara waaye tàngaay bu yeggee 50 degré sax mu ko dara kenn ku ne am na mu ko gën man tàngaay ma gën li ca lu ba si lu dara daa soxla ko yoo xam ni kenn ku ne am na mu koy daal bu mu xaram mu koy daal wala moom Cheikh Omar mooy bu mu xaram di koy def Cheikh Alhaji Abdul Aziz dana di jëm saa yi loolu ñooy bu mu koy daal mu mel ni voilà waaw bismillah Alhaji Moussa o wi omo salmini bandiraɓe fof di siyaare ñëpp omo juuroɓe di jiital ñu ci ñi nga xam ni kay ki nga xam ni moom la yàlla jiitalee ci boppu njàkk ji o wi omo ardina salminago ngo emo ganduɗa ko kañum woni imam wuuro ngo wono ceerno Ibrahima ceerno Souleymane mu ni sama turandoo o wi kadi ko togala makko ñu bokk ki ñu bokk ñu ñaar moo di Ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Alhaji Oumar o wi ɓe ndendi e Allah rendidiniɓe e on ceerno Bachir Cheikh Oumar tan Cheikh Oumar ceerno Bachir tan moom ñii ko ak yàlla yëpp o wi kanko noon oɗo jooɗiɗo e miñumen fof ma jàppee yoon pour ñëw fii dama woo Ceerno Bachir mooy sama kilifa tey ci kaw suuf dama ko tàggu yëgal ma ko dama ko tàggu ndax su ma ko waxoon ne dama bëgg a def mu ne ma toogal ne damay toog o wi nde ummi omo jogii miijo arde gande
o wayno o kanko o yehi haa ceerno basiru o naamdi ɗum ɓe omo waala yaade o waynoto ɗum ɓe fuɗɗa yemirde mo yo yaa o yehi haa toon on yamiri mo wonde yo yaade ɗum addi mum waaye bi mu ko waxee yoon bi daf ca bëgg Sénégal yëpp région fukki région yi ak ñeent ba mu juddoo ba fekk te man fii ko yàgg am na yàgg na yàgg na waaye région seen Fuuta bii rek laa mosul ñëw Fuuta ci boppam mosuma fi ñëw démb mooy awal marra ma ñëw fi moo tax ma doon profité ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni boo demee ci dëkk boo mosut a dem na nga profité nga ñaan fa yàlla ndax mosoo faa mooy yàlla loo fa jàpp yàlla yàlla nangu ko loo fa ñaan yàlla nangu moo tax démb mooy ma doon profité bu baax a baax. eyi o wi ene waawi taw ko yehi région du Sénégal ɗi fof sappo enen région oɗo région tan Fuuta bange Fuuta woni mo meeɗano arde Allah wallimo noon o profiti o ari gayde sappo so tawi a ari a meeɗa arde a meeɗa woftiɗon Allah so tawi a rewiɗon Allah ala ko heɓatuma yàlla dogal na nag bi ma waxee Thierno Bachir ne ko damay ñëw mu ne ma coupé wu ma sax téléphone bi dama ne téyel téléphone jël beneen téléphone woo Thierno Omar jot ko wax ak moom woo imam waa ñëpp mu ne ma ñi ma xam ñëpp dinaa leen koo wax leen yaa ngi ñëw waaye ñii sama njaboot lañ suñ ci jotee rek ñu ci des ñëpp dinañ ci jot dinañ la jox numéro Thierno Omar ñu jox ma ko li Thierno pare ak moom wax rek ma woo mu ne ma wax na ma lépp loolu nag dañ ciy sant yàlla te di ñaan yàlla Thierno Bachir yàlla yàlla dolli fan suñu waxee nag Thierno Bachir mbooleem xalif généraux ci réew mi yëpp dugg nañ ndax lan mënuñu toll rek te tudd ñëpp waaye am na loo xam ne bu ñu ko waxee mu yóbbaale ñi ci des ñëpp ca Alxuraan war nañu ko inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikiina lu tax shaakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim wa aataynaahu fi dunya hasanatan wa innahu fi l-aaxirati la mina s-saalihiin loolu moo tax xale généraux yi boo ci tuddee kenn ñi ci des ñëpp dugg nañ ndax kenn ku nekk ci ñoom borom mën a toogal fa mu toog Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu nee na dafa dem France am borom xam-xam bu saay-saay bu ko nee yéen seen dëkk ba dafa bari ay tariqa nu ngeen di xam ne tariqa yooyu ku ci bokk ak ku ci bokk mu ne ko ku ca baax rek moo yóbbaale ñi ci des ñi eyi o wi nde o arino Ceerno Basiru hokkuma yewinoore yooya eɓe kalda téléphone ɓe gaynaani haaldude téléphone Ceerno Basiru netti téléphone mum ɗiɗaɓo noddi Ceerno Ibrahima ronki heɓi ɗum noddi Ceerno Oumar o heɓi ɗum o wi ngannda garowo toon ɗo ko min woni toon ko min arata toon arata koye mooɗon ɗum noon bisimilla makko kadi mon ala makko o wi noon so tawi nde wayni Ceerno Basiru o anndi o waynima hilifaade diine wonɓe e diwan ɓe fof e wonɓe leydi hee o wi so tawi hilifa gooto woni e diwan ɗon wonani ɗon ko hilifaade heddiiɓe ɓe fof nde wonno kamɓe fof eɓe kawra ɗo jomiraɗo subhanahu wa taala ɗo ɗum noon ko ɗum woni koyɗe makko ɗo heen bi ñu téye nit ñi ñu yàgg ndax borom bi soxla leen ak ñoo di rek nekk ci jàkk Sénégal bi mën na ni kay wér waaye nag bu tee li ñuy ñàkk jot ak li ñuy wër di wér day jox yàlla li mu moom ndax ci ñàkk jot googu ak ñàkk wér di googu dalee ci man nii di wax ba yegg ca kaw ku xool sa bopp léeg-léeg nga yëg ne am na loo jox àddina loo xam ne yàlla ci gënoon a yee maa kaana lillaahi fa huwa yasiru ilaa shurakaa'ihim wa maa kaana li shurakaa'ihim falaa yasiru ilaa Allah loolu dafa bari moo ko mën a firi ndax bu làmp ñu jotee bañ taal écran télévision yi fekk kay daanu doo ko fay bu football amee ñu ne Sénégal ay football yaakaar naa ni Sénégal yëpp seen télévision yi dana tàkk ku ca seetaan sa njaboot dana seetaan
léegi nag yooyu ñu jox àddina nañ góorgóorlu ñu jox yàlla ndax yàlla moom la ki moom lépp nag bu la abalee lenn lam la abal nañ cee sa itte ak sa kéem lay kattan. eyyi o wi omo anndi ni haalakaji gonɗi tan no feewi nde wonno e jogii e jallaaji nan e jonde hee kono ɗum ɗon fof halata wade sellude nde e geɗe aduna ɗe so tawi ko allah ko yonti yo totte haa timma sen gayni kuccel e aduna meɗen o wi so tawi ko law wonno malla so pat wonno ma yii hay so tawi an kilifa gallo a yeeɓaani ma subaka kuɓutele e ndeer galle hee ngona e yewde ɗum ɗum noon ko allah jeygoo so tawi yonti yo totte haa timma jaha kadi jokka alen en magaɗaa ɗum walla sax nga jël sa portable bii ñu foog ne lu nekk def fekk yaa ngi seetaan lu ne te loolu la xëy na sax daan cee jëriñu waaye daan cee lor moom la ca des nag gannaaw bi ñu santee Thierno Bachir dina ñëw ci sama laaj lu bari ndax dama am lu dul moom borom day wax ni soo amee lu dul benn bëñ ci gémmiñ mu ne fexe bëñ ba nay set rek te weex tàll man nag sama lenn tey ci kaw suuf mooy Thierno Bachir te ku leen fonk leen weesuwul alwaara bi fii te ku ne xam na ñoo mel ci Thierno Bachir ci pas-pas ak ci bëgg ko ak ci yàkkamti mu sant ma ba ma def ñaanu ma yàlla nag nekk ci lu may tere ba fekk ma ci lu may tere ko loolu moom ñaanu ma yàlla waaye lépp lu muy santaane dama sawar mu sant waaye alwaat saa bu jotee bu ma bëggee ñëw mu ne ma yónnee délégation ba alwaat bii passé ma ci mujj yónnee délégation bii sax maa ngi doon tiit ne joxe naa sama kàddu ba pare waaye def naa aussi ko ci am laa waroon na ñu ko waxal ba pare waaye nag doonte wax naa Ismaïl Ibrahima bi wax na Thierno mu honorable maire Moussa Abdou Thiam ñoom su ma leen waxee ne Thierno bàyyi wu ma danañ ma comprendre waaye loolu la balaa ma waxate dara dinaa ko yëgal ba noppi lu ma xamee jàng naa ko la salaatu faatiha yu bari laa jàng pour daal ndax rek sama kàddu la ci dama ba noppi waaye moom nitu yàlla la boo jàngul dara yëpp xam na li ci sa xol mos naa ko ziyaare ji kooka fekk mu wóoroon ma ñëw xaw ma lu xew waaye daal am na ko toog xam naa ko yëpp te keroog man ci sa bopp sa dara ci mu ne ko wax naa ne Cheikh Ibrahima bu ñëwatee bu mu fa mel gis nga yow lan may fontoo billaahi wal kitaabi lii daw ci sa deret ci sax maa ngi koy gis keroog yëpp ko ca ko ci mu ne ko li nga lekk ñëw ak lii daw ci sa deret ci sax maa ngi koy gis jéem naa laa defar ci yàlla ba tay waaye mënu ko keroog dama tiit waaye ci laa xam ne waa ji am na sens xam nga lu tax dama doon xool ndax nii mu ne ko Thierno bul tay man damaa ko yow nga baax loolu ko fi indi bul tay ci defar ko rek seetal li baax ci man rek nga def Thierno muy nga xam ne kon am lu mu bëggoon ci moom ndax nitu yàlla boo ko jegee bul rëy fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahu alkibriyaau fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim rëy yàlla rekk ko jaw ñun ñëpp ku ci am kilifa bu ko jiitu sa kilifa bu ko jiitu sa kilifa bu ko jiitu ndax soo ko jiitoo nekkatul sa kilifa eyi o wii ne allah hokkimo ɓernde o yiɗi arde maɓɓe o haaldi ɗum e Ismaila Amadou Penda Baye o haaldi ɗum e Moussa Abdou Thiam o wi tawi o annano o waɗi ko jumle sabu o sumaano haalande ceerno o wi tawi yiɗi yaade ceerno mo haalan ɗum de kala salatul fatiha ko bawno o janngii ɗum hokkude mo tuusa haw yetto ceerno haalan e hoddiroji allah nde o yetti ceerno haalan ɗum ceerno wi mo yaha omin woni toon komin yahata noon o wi so tawi a dañii kilifa ko waawi wonde fof ɓaani ko mawɗo e dow ma o wiya hokkuma teddungal hara heed yeeso makko har ya anndu kadi ko an woni less makko kono waɗi dow ma ko allah waɗiri kono noon ko allah waɗiri ni ko noon waɗirte bi ci des nag ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo tax nga dugg Fuuta jaar ci buntu Fuuta bi Alxaaji Baaba Ndaw ndax diggante
Cheikh Alhaji Malick waaye diggante Alhaji Thierno Saïdou Nourou ibnu Nourou ibnu Cheikh Alhaji Omar war na tax rek képp ku dugg Fuuta da leen ziyaare ndax ni mu mel ci Cheikh Omar mel ko ci Cheikh Alhaji Malick waaye mel ko ci diggante ak Alhaji Thierno Saïdou Nourou ridwanullahi alayhim ajmaïn ñooñu ñi ma may boobu occasion moo di Ibrahima di toog ak monsieur le maire honorable député Moussa Abdou Thiam kër Ismaïl ba leen dem daal leen seeti ko ca Dakar ndax dafa ñàkk ñëw ak njabootam di defee xalal na ñu maa ca zawiya ba ca kër ba mu yàgg mu ne ma te bu gàtt xel na kii ay ati at muy fi ñëw te ma xam ne njabootam war naa xam fu mu dëkk ma jóg dem reere ji kër moom it mu woo ma woo jarbaatam bi di Moussa Abdou Thiam honorable député monsieur le maire faleeg na say bis bi al azimatu lil abdi wal qadru lillah jaam sañ na dogale li la ko yàlla mooy mottali tey nag yàlla mottali nañu ko alhamdulilahi rabbil alamin di leen ci sant nag di leen ci gërëm te di leen ci ñaanal yàlla lu ma gàllee ci réew maa ngi moo koy seetoo incha allah ak ñëpp ndax képp ku fàggu ni yiw lu jëlee defati nga am ci sa wàll waaye ku fàggu safaan yi lu jëlee defati nga am ci sa wàll. eyi omo yetta abaydalakum omo yetta cheikh amadou yan sarif radiallahu omo yetta ken bagir kono omo yetta sababuji tan ɗi haw arigaki hoɗi on ismaila amadou ban mbay ene wonde moussa abdoul thiam o wi o ismaila o yiɗade gala makko en wirde to ene arde ɓesgu muɗum fof o wi ha juuti hankkadi juuti o wi ɗum ɗo kañumni neɗɗo en arema ko fondidani en arde ɓesgu mum fof ene jooɗi andede tin subaka e ha ƴewyaɗo ɗum ganduɗa holto woni o ummi o yeehi galle makko mbiɓe gal ismail nden yettem gal ismail kañum ne noddi moussa abdoul thiam o haalani ɗum habaru oɗo jeyaɗo allah garɗo e makko kañum ne ɓe jokkodire makko ɓe ɓeeɗo woni sababu garagal makko ummade toon o ari gayne kono alhamdulillah mo yettene allah nde wonno woni sababu haw ɗamude koɗo cheikh baba jongo gonɗo toon mo ganduɗon ko jeyaɗo allah jottodirnoɗe e moƴƴuɓe abdoulaye siyel e alaji seydou nourou tane en o juurima ɗum allah ittima toon kandimo haala o wi ɗum woni oɗo sababu o wi kala baɗɗo moƴƴere noon feccoɓe tawɗa tawaɗo moƴƴere feccoɗe moƴƴere waɗani o wi kala ko tawaɗo bonande waɗi bonande feccoɗe bonande nde waɗi nde o wi kanko omo ñaagui allah yimɓeɓe fof yo allah hokkuɓe e moƴƴere nde o tawi ɗon e moƴƴere nde wonnaɗone allah fekkee ɗum yàlla ki ci des nag ndax dañuy del si waat fii ñu di tàkkusaan wadifa ak yéen suñu noppee def xadara du duma suñu noppee ci xadara bi nag dañu am waxtaan gàtt rek ci suñuy diggante bu gee jotee gannaaw bu jullee timis bi noonu bu gee jotee nag ak ñuy julli ci ndigal bi am waaye li ma ciy bëgg a wax rek balaa loolu yëpp mooy sant imam ratib bu baax a baax Cerno Ibrahima jërëjëf man bu may julli ci jumaa damay tiim yàlla xam na li may ñëw yëpp sama fit baa ngi nii ci sama diggi bopp yàlla xam na te Dakar sax jumaa yi ma fay jullee bareetu dama koy xool kii xam nañ ma yow imam laa ci jumaa amukaay waaye juróom-ñaari at a ngi nii jiitewu ma dafa lay jullee keroog imam laa ci bi imam Mouhamad Lamine Diop yiñ sa dund bu seen noonu ci fajar gi tegal na mu ne ma yow nii rek ngay yor ci imam bi nga bokk tey ngaa ñëw man baax jéggal na ndax lañu dugal léegi ci jumaa yi te bokk ci gis nga caaxaan baaxul suñu mag ñii su fekkee ne li ñoroon du dëkk billaahi kenn amul dëkk eyi o wi ko waɗi fof so allah jaggi inchallahu taala ɗo juuleten takkusan so tawi en juuli takkusan ha en gayni ɗo mbaɗeten asuru aljuma so tawi en gayni ko ɗo juuleten gueeƴe so tawi en juuli gueɗe ha en gayni min mbaɗi yewtere nde heewani taw raɓɓere taw ko naftore o
o wi omo yetta Allah noon omo yetta ceerno Ibrahima o wi wallahi kanko o heewani ni o yehi juma nde wonno so tawi omo yaha juma ɓernde makko nde ene darto noon o jogo hen kulol nangol kono noon alhamdulillahi o wi to to Dakar to o jogii ko juma mo ardi wiyete ko amo kat ɗon o woni o wi so tawi o wayri toon o imam o wiyamo an ko hatma arde koye alluɓe ɓe hen jeyɗa hen o wi nde wonno joni ko jamaji ɗi e jumaji ɗi ko woni hen ko natti wonde ko wonno aɗan ko sabu natti wonde sabu Allah wonti goɗɗum ɓe heewi ɓe nattina hen ko kumɓe ɓe o wi Allah ɗaldiri ɗum yabardiala foofu laay jeexale sama kàddu lii ma fi gis bu leen ko soppi ko naa soppi defante leen ko ak moom hatta tafi'a ila amrillahi man maa leen ko ndax àddina lay dox te nit ñi gëmuñu dara gëmuñu yàlla gëmuñu yónnent te bañ nañu man waaye billaahi man ñi ku leen bay sa àddina dina naqari sa àllaaxira bu baax ndax ci loolee di bañ koo xam ne bu dee jaamu yàlla moo la ko dàq su dee sàmm moo la ko gën a def su dee lekk lu lew moo la ci mën su dee jaamu yàlla guddi moo la ci raw su dee xam-xam moo la ko ëppale waaw kii ci lan nga ko war a jiital eyyi o wi omo ñaagi Allah omo ñaagani on Allah miino wonirɗon o e woɗɗo diine o wi kono tiinnuɓe kono gomɓe jogoɗe hen coftal o wi mawɓe wonnoɓe ɗo ɓe so tawi ɓe mbaɗanno koko boni sen gari en tawta ko woni o wi mawɓe ɓe hay gooto hoto wiwɓe e ɗiɗo jumaji ɗiɗo jamaji o wi kamɓe koɓe ñamanno ko ene laaɓi koɓe ndewata Allah ko ene laaɓi o wi kamɓe kadi ɓuri en wawde rewde Allah hay jamma kono mbuwoto jamma ndewano ko hen ɗum noon enen sukaɓe tinnoɗen ndewen caggal mamɓe ƴeewen no ɓe ndewrata Allah ni so tawi en paamani namdoɗen ene ganden no koɓe rewde Allah kono noon goppen no hakkuraɗe nder ni ko kala ko mawɗo ɓooyi wadde ƴewno mbaɗirɗa kono koto wiyata feti wallahi ci sama xol daa ko daf ma métti ndax mag ñi lan lay def mag ñi luy def defuñ dara bëgg yàlla jaamu yàlla xam yàlla ormal nit fooy jaar beraw Cheikh Oumar yow mii dingal fooy jaar rek beraw Cheikh Oumar fooy jaar beraw Seydil Hadj Malick fooy jaar beraw Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye fooy jaar beraw Thierno Saïd Nour fooy jaar beraw Serigne Touba ma ne ñii nañu leen fonk nañu leen ormal li tax ma wax ko nag xutba bii mu xutba tey Cheikh Al Hadj Omar moo ko raal al Fouti al Gadawi radiyallahu taala anhu moo ko raal te li mu wax ci biir bu ko dégg d'accord nañ ñun ñëpp balaa ilimaan bi ñëw na am ko taxaw ci minbar jël xutba bi def bayat du loolu ba imaam bi ñëw bu imaam bi mu def xutba bi lugatil arabiyya waaye jàkka yëpp soppi ni jàkka yoo ci dugg rek ilimaan yaa ngay waxee kenn xamul wallahi man damay rus buñ defee benn xutba bi ba pare rek la ca des yëpp ci français lañ koy def man bu ma demee Europe wala ma dem Canada billahi du ma julli juma ba ba may ñibbi si ndax wérul ci chariatul islamiyya yii ñuy def te ku ci bëgg wax naa leen ko ba tàyyi dañ ci dem débat ak yow wérul ci islam te dañ ñu yem rek nag ndax Makkatal Mukarrama ngi nii bu fekkoon xutba yii ñuy def ci luxaat yi ci réew mi te olof ëpp ci su fekkoon wér na anglais mooy làkk international dëgg la wala dëgg waaw léegi bu Arafat jotee wala Makka àjjuma ji njëkk ci xajjul akbar na ilimaan ba xutba ci anglais te ñoom ñëpp a dégg anglais amul kuy yeewoo Arabie Saoudite di autorité wala ngay imam te dégguloo anglais amul mooy seen deuxième langue waaye ku mës a dégg ci àddina ilimaan ja taxaw ca minbar ba di làkk anglais mos ngeen ko dégg
te àddina yëpp ba fay dajee mooy barab bi nga xam ne nationalité yëpp danañ fa dajee ci benn bés waaw mosu leen fa dégg lu dul xutba bi lugatil arabiyya ñooñu nag dajale seen yu bon jox ko ay nit fay leen ne leen dem leen la ca Sénégal ngeen soppi ko ndax bidaa la lan mooy bidaa baal ma xam naa di nga xaw a sonn tuuti waaye naa la jox lan mooy bidaa dafa am waa ji ñëw ci man yàgg na 98 jumaa ji ci Parcelles Assainies ki koy jiite taalibe Maam Borom Touba unité 9 dem leen ngeen laajte li may wax imam ba fa nekk mu ngi dund ba tey yàlla gën a gudd fan taalibe Sëñ Saaliwu Mbàkke fa la coow bi amee woon dañ tëj jumaa ja te maa ko waraloon waaye tey mooy seen jumaa yoo xam ne ci Parcelles Assainies wala ci Dakar sax préfet moo décrété ne nañuy wasifa ca kaw takk rajo te loolu lañ doon bañ ko nañuy xadara ca kaw takk rajo te loolu lañ doon bañ ko maa ko xeex dama man mii di wax ak 86 ma ne leen di def débat man ragaluma débat da ngeen di wasifa dafa xaram laazim dafa xaram gëm tariqa dafa xaram léegi nag kaay leen ñu def débat demal eyyi wi yen goppu ɗo mawɓe o wi so tawi en jii ko wayno Abdoulaye Sy en ko hilfaɓe diine Serigne Touba en ko hilfaɓe diine Cheikh Ibrahima Niass ɓeɗo fof hilfaɓe diine Allah waɗi ɗumen ɗon e leydi he e ko mbaɗata ko ha hande ko ɗum foti yaade en goppu mawɓe ɓe ko gardi en ko hay hunde ala ko bonnata hen o wi noon yen tinno o wi joni joni ko ari ɗo ko Ceerno Ibrahima hutba mo waɗi o wi haɗani de neɗɗo ara daroɗo ɗo henne waɗa hutba no yiɗi fof haalina kono yo haade arab sabu ko sari e yamirko yo haade arab o wi hutba mo Ibrahima waɗi ɗo henne o ko Cheikh Oumar waɗi ɗum Cheikh Oumar yamiri kañum ha haddene waɗe o wi kono o yi changement ji ha heewi yimɓe ɓe waɗi hen tariɓe waɗi hen probléme aji o wi ko ɗanɗenti omo yaha o wi so yeehi ko wayno rebel maɗa gueɗe gonɗe o yaaka toon o wi so tawi en ƴeewi makko aduna o fof en hawro toon so hi joni yonti o wi kono a yiyata mukk almami o daro e min mbaɗa ene haala anglais manan haala français haala ko arab o wi te kamɓe fof eɓe nan ɗo kamɓe fof eɓe nan anglais kono ɓe jaɓata ɗum o wi yo yimɓeɓe goppu ko kalata ko mbiyata village o wi o Parcelles Assainies ene wallo ɗon jama gotal ko almudo sen saki ko arsuno ɗum o wi o haɓama 98 haare ɗe ganduɗa ha juma ka udda o wi préfet signini waɗi décret wiyo juma ka uddin kadi yo waɗi ko waɗi toon yo asru aljuma waɗi toon o wi ko kanko haɓaɗon ɗen ɗon haade kanko oɗo ha ɗum ɗon waɗi o wi yimɓe tinno mbatta hakkillaji e koyemumen ganda diine fijirtaki no Allah yamiriri ni yo waɗiri noon ɗum woni ko jindu famɓe tan e o haade seeɗa li ci des li tax may indi loolu gis nga xutba bii muy def ñu bari dañ ko soppi di ko def si lu watil wolof yi wala anglais wala français wala leneen ak leneen sax am nañu koy def bi lu watil ku laa waaye wolof moo ci te ci charia wéru ci ngiru imam Malik kenn indi ci boolem tariqa bi yi nekk ci Sénégal ci ngiru imam Malik lañ tënk Cheikh Sidi Ahmad Tidiane dafa ne taalibe yëpp dañ tënk ko ci ngiru imam Malik Cheikh Abdul Qadir Jilani moo fi indi Qadiriya dafa ne sama tariqa dañ ko teg ci ngiru imam Malik Maam Borom Touba bind ko ne sama ngir tariqa bi na tegu ci ngiru imam Malik Maam Limaamu Laay al-Mahdi ne tariqaam bi nañ ko teg ci ngiru imam Malik la sëriñ ko so Gànnaar Mbàkke waxoon yal na yàlla dolli leeram ci sama gàmmu ñi xam ne dafa ñëw ma jox ko kàddu mu ne di wax yu mel nii mu ne sëriñ bu ci mel réew mi séddoo nañ ko benn ñii murit rek ba bés bi ñii tijaan rek ba bés bi ñii xaadir rek ba bés bi ñii indi coow ñii laayeen rek ba bés bi mu ne ñii indi coow bi mooy ñi mujjee ñëw te amul fu ñu installé
eyyi o wi ceerno ibrahima hutba mo wonannoɗo hen noon o wi firtama ko heewi wattama e ɗenɗe gonɗe kono charte yamirani ɗum sadia yamiri tan ko yo haale no haalirani ɗum o wi o waɗino mawɗum amadou sérigne touba goto ari toon omo haala no haalir joni ni on heɓe heewimo kono tampo hen o wi sabu leydi ndi koko fecca haalaani o wi tariqa moni ha hande ko tariqa tan o wi tijjani kon ko tijjani goɓe laayenen ko laayennaaɓe o wi sa yii haala ka heewi duba ngo heewi ko arɓe joni ɓe ngala parasuji ɓe tan ngalata ko ɓen woni dukoɓe joni ɓe ngala parasuji ngala ko payi ngala no tiiɗiɓe ko ɓen nugala li ci des daal mooy xutba bii mu def xutba du dara ci charia xutba juma lii rek la ku gis leneen yéen jàngkat yi rek fi xaw ma fu nit di jaayee xam-xam bu saf waaye pour ne moom loo koy jaay ci xam-xam nga gis ku la boobu lépp moom bu mu mën a doon na doon ci asrar na doon ci charia na doon ci lu nekk Fuuta ak Gànnaar yi moom booy jaay xam-xam ba dugg fa booyee ko nga ne ñii rek te xam ne ñi la ko ëppalee ci biir wala la toog dina la loo ca wax lu loolu ñu fekk loola te loolu mooy gën kuy wax ci xam-xam na nga war a wax moo xam waaye ci charia xutba nañ ma wax fuñ teg ne xutba actualité la du dëkk yonent bi ñaane xutba la mosa xutba bi génnal mosu ko changé waaw xutba Cheikh Al Hadj Omar bi wala bu Alaaji Maalik bi ñu ne nañ ko changé te liñ ciy wax ñun defaguñ ko daal man daal xayruha yamu wa xayruha yafu wala yarkanu ilayhi delluñ ca kaw delluñ ci kaw dimbale na ci kaw tuuti rek قالوا لمن لا دار ولا يقوم ولا ولا انما هي دار فناء الغرور ومسائل تسلم كل السرور كلمها دليل وكلمها قليل وخيرها يفوت وحلمها يموت. waaw lii mu wax ak ñun def nañ nee na lu ñu gën a itteel ci àddina day jeex kon buñ ittewoo lii jeex bàyyi fi li dul jeex te ñun ñëpp a ngi daw yem ci àddina Cheikh Omar nee na liñ fi ittewoo dafay jeex ñàkk bopp nag weesuwul fekk luy jeex nga ittewoo ko bàyyi li dul jeex loolu ñàkk fay nga yu wóor na la lii day jeex nga jël sa àddina yëpp def ko ci Cheikh Omar di ñàkk bopp la de fekk luy jeex nga ittewoo ko mu ne dawal jëm ca la dul jeex mu ne la dul jeex mooy Allah mu ne fii lu fay dund dana dee lu fi bari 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 day jeex waaye nañ jàppee lu tuuti loolu mooy lu bari boo demee ca Seydul Hadji Malick ca xutbaam ba lu mu wax moom man foofu lay dalgalee gars yi dama leen di wax ne bopp bi xutba bi rek jëfewuñ ko te fekk jëfewuñ ko waruñ ko sopp ndax la muy digle dafa guñ ko alhamdulillahi alladi ibtada bi hamdi nafsihi qabla an yaxmidahu xaamid wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu arrabu samadu lwahid wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'asahu fi lummiyina rasulan wa ja'alahu linnabiyina mahmudan فبما وعد من ثواب المطيعين كثيرا من بجميع عباد الله واعلموا أنه ليس لهذا الجلد الرقيق صبر على الحريق انظروا إلى جزعكم من الشوكة ورمدان سبحانه هو الواحد القهار أصدق ما نطق به اللسان كلام الملك الديان كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. waaw lii boo ko déggee sax te dégg arab bi nga xam ne lii baax na neex na wala yow ngay ràbb sa arab yoo xam ne tekkiwul dara boo koy wax sax du saf tus mag ñi dañoo jaamu yàlla ba lu ñuy wax sax boo ko déggul sax dafay neex day saf xol xoolal
ba mu demee bay ñaan moom Seydil Hadji Malick di jeexal donc wa fi lxadis laa tadxulul jannata xatta tuuminu loolu rek amul xadis boobu la indi wa fi lxadis laa tadxulul jannata xatta tuuminu wa lan tuuminu xatta taxaanu qaala taala wa'tasimu bi xablillahi jamiican wala tafarraqu wala fi gayri zalika bi diini taxaqaqu wa subulu lcaafiyati alyawma la tuslaku illa bilmaqaal wala yazaalu yukadibuna lisaanu lxaal seetal fama lana illa uyuunun naaziratul laa tubsir wa quluubun qaasiyatun laa tufakkir Seydil Hadji Malick nee na kenn ci ñun yonent bi ne ngëmam du mat fekk li mu bëggal boppam la bëggal jaam yàlla yëpp. acca nañ natt foofu rek nañ natt foofu bu kenn sa bopp. eeyi o wi holko mo ceerno Ibrahima holbino o wi so tawi neɗɗo wi en itta heen ene watta ɗum goɗɗum o wi enen so tawi moni fof yehii janngo enen fuurankoɓe ay a jooni ɗo aɗa fiido becce aɗa wiya aan gandal ma ngal ɓuri gande yimɓe o wi ya rento o wi annduɓe fuuta ɓe a wawa dañen ko fotino miskalo zaratin hakki koɓe dañi ko o wi ya rento yaade Mauritanie mbiya aɗa holla toon gandal o wi sabu annduɓe nantoon ene joddi e nder yimɓe ɓe ɓe kalata so wona nde gadduɗa a fawaade e dow dalil ɓe kalnama janggi o wi yen tinno watten hakkillaji e koye meɗen gande oɗo diine wona diine piliteɗo wona diine mo ngannduɗa piliteɗo caka o wi yen ƴeew Alhaji Malick Sy radiallahu taala anhu ko haalanno ko o wi haali ha gayni o wi ko ɓuri hen hewde ko o wi so tawi a wi aɗa jagguito e aduna ganduɗa ko meere o wiya ƴeew fewnude laatal ma par ce que toon woni gonga o kadi ɗum ɓuri wonde gonga laatal o ɓuri wonde gonga aduna ko seeɗa sabu ɓuuro o e aduna ma aduna woppa faata laatal a annda no wonde arde o ɗum ko ɗallowdani ɗum woni ko bam haalde e ko lii ci des rek mooy li mag ñi am moom mooy dëkk ku bëgg a lu baax toppal ci ko ku bëgg a taxe ëllëg toppal ci ko bu ma nee mag ñi nag mooy ñi ma def tey ñi fi des ci mag ñi mooy yéen ñii su ngeen wàccoon yoon wa rek xale yi tegee ci yoon yàlla mu am te du am sax boo xam ne rek ñun ñii tey ñooy mag ñi dama leen soo ko sama nijaay kër la lay am jël dafa la ko sama wàllu tey waaw ma leen soo ko ku ma laajtee ñu ne ma faatu sama nijaay Bachir Dem man sama xarit nijaay rek mu mën a juur la ma ne ko waaw toog sama nijaay maa ko mag mooy sama caatu moom ma ngeen naan mu ne mu ngay itam maa ngi koy nuyu xam naa dina ko seetal ma ne ko waaw toog soo ko mag ñi de mu ne ma yee ñun ñooy mag ñi léegi mag ñi jeex nañ kat waaw ñun soo ko mag ñi jeex nañ ñun ñii ñooy mag ñi buñ ci xeeb suñu bopp te wax na nag wala soo ko doo ko gisee ak man bii ñi ma ko soo ko ñi laa bokk rek kon daal daal dina ko kii ah kon nag yow boo xoolee sa bopp rek li la wër de it ne tey yaa fi mag waaye ci nga war a jundee nag te xam ne ñi ci sa ginnaaw yow la ñuy xool loo def rek loolu la ñuy def loo bàyyi ñu bàyyi ko loo def ñu def wax ji matu ko dañuy jëf wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduuna ila aalimi al-ghaybi wash-shahaadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun wa qul i'malu aala daawuda shukran wa qaliilun min ibaadiya ash-shakuur wal 'amalu saalih lii rek moo fi mag ñi daal yàlla na leen yàlla fay. xam naa ko soxal ne daal di nga dee ndax li leen yàlla jox. jeex mu ilaa yawmi yub'asuun. màggalu Sëñ Tuubaa gi bu la taxee mer da nga dem ci autoroute Ila Touba ba jaaxal ba tey dër la rek. ziyaare Fuuta yi bu la métti ba nga ñëw alwaar wala courant ñëw tënd fa ne du fi amee hôtel yi yàlla sa kaw yàlla rek. gàmmu ci Tiwaawan gi ak Njaasaan gi bu dee moo la métti. qul muutuu bi ghayzikum loolu la yàlla wax man waxu ko yàlla ko wax qul muutuu bi ghayzikum yonent bi lañ sonal comme lii am tey rek ak yi daal taxaw fële kële taxaw fële kële taxaw fële lu ñëw ma ñii ñooy magu Màkka yi xam nga dañoo soof nit ñi dama yàlla baal dañoo soof surtout doigt yi
ñii boole amuñu cëslaay da ngay yëg ne li ñuy wax sax amul cëslaay yow ki nga fekk ci biir jàkka nga ne allahu akbar mu ne allahu akbar nga ne asalaamaaleykum génn bàyyi ko ci jàkka yi muy def day awraat nga ne ne huwa kufr foo ko teg waaw boo xamee koo war demal ca marché ba wala ca Europe ca tubaab yi nga xam ne boo xoolee stade yi ñu ngi fees dem billaay boo ci toog tuubaloon téeméer rek yàlla sant la boo amee ko tuubal kay demal ci tubaab yi nga tuubal lépp waaye nga fekk ki nga bokkal jàkka ji nga ne da nga koy tuubal ci lan nga koy tuubal laa ikraha fi diini yaani man fi diini laa ikraha lahu waxul laa ikraha ala diini de yàlla waxul loolu dafa ne laa ikraha fi diini alquran moo naqale ni laa ikraha ala diini waxu ko de laa ikraha fi diini man huwa fi diini l islam laa ikraha lahu bàyyi ko na mënee lay defe kon daal Thierno jërëjëf loolu laa ci doon bëgg a wax xutba yi daal nii rek la ñetti noor bi yii bu leen ko bàyyi mooy sunna jàkk yooyu ñu ko mel ni léegi nag benn yoon la ñuy noor benn yoon man dama tiit sax keroog dama toog fan laa ne ba dégg juma ma ne xaaral bu ñu noonu dee ñetti noonu rek ma ne xamal ko fan la de ma toog rek dégg ñu noonu benn noonu rek ma dégg ilimaan bi yóbbu ma ne balaa waaw maa ngi dégg rek xamal ko fan la de te yàlla xam ne maa mën yéene leen juma ma dégg benn noonu bi ma ne naa toog xaar ma dégg ñetti noonu rek ma ne xam naa ñu ci sunna li teg ma dégg benn noonu bi rek dégg ilimaan bi yóbbu ma ne yàpp la ma toog dégg mu naan yéen maa ngi leen di yëgal ma ne foofu la wane sëriñ Abdoulaye Sall bi ma jeexale ko foofu ñu ñaan dafa am bés ñu ciy waxtaan ak moom mu ne ma chef am na ko ñëw fii ne ma mag ñi ci bidaa day nekk seen xutba yi di ko war ñu def ci baax ak yu koy xaw nee na ma jóg génn di ñu seen taxaaj maa ngi fi ñu def ci xutba bi mooy li ma wax nii léegi ne nañ ma woyal fóot na ne nañu woyal fóot na nga xaal yi xaw ma ne ko yow yàgg na la ma ne ko demal nga tënk sa xutba yi ngeen nee na mu ne ñu xeex ci poche bi kon nga xeex xam naa loolu ñu woon si ñam ne ko jàng naa ne ñu xeex ne ko lii maa ko bind xutba si ñam ne ko tegal leen ma fóot bi ñu teg fóot mu jël xutba Seydil Hadji Malick bi teg ci lakkul allahu akbar mu ne ko indi sa bopp mu jël ko sax teg mu lakk ne jeex tàkk mu ne ko lii ñu ci bàyyi allahu akbar c'est une preuve oyi xutba batten ɗo hene yo yimɓe tinno bella hen sabu ɗum ɗo yimɓe tawi mawɓe hen wala o wi noddinako yimɓe tatuɓe yo yimɓe tinno jokka ɗum ko ɗum tawɗen yimɓeɓe ene mbala ɗum tawɗen mawɓe kaldiɓeɓe ene mbala o wi mawɓeɓe noon yo tinno enen sukaɓe ɗoftoɗen keeɗen caggal maɓɓe o wi mawɓe annene andu ɓaydi ka mawɗo ka kilifa ko gardiɗa ko kala koye yimɓeɓe ji aɗa waɗa ɗum ñammanma o wi so tawi woni mawɗo haala yimɓeɓe gonga gawnaɓe e laawol poccigol so tawi janngo a yeehi sukaɓe teddo e laawol poccigol nde o wi waaji goto meeɗi arde eɓe gondi to Abdoul Aziz Sy ene haala hutba mo haalanoɗo e Alaji Malick Sy o wi waaji o mi nani aɗa hutba mo hutbata hutba ma woni o wi nane junngo e poos yaltini kayit ne winɗa hutba o yaltini kanko hutba Alaji Malick Sy o kañum ene winɗa e kayit o wi ɓoyande kam furna boyna ha boyi ha wopti jaygol o addi kayitaji ɗiɗɗi o jaggi kayit Alaji Malick Sy o foy e jaygol he sumaani o jaggi kayit o waajo addunowo dendam Hamidou Mbaye mo addunowo o foy e jaygol he wonti lewlewɗo ha royti wonti dooni o wi minen woppiri min e hutba Alaji Malick Sy ɗum ɗon ɗum Allah hollimi ɗum ɗo Cine kono suñu waxat tukuloo suñu kono men hannde o ko gonngiyante o wi ko gonngiyante ko cuusɗo
diine o o wi diine o ala ko jaranani hay hunde wasade jarandemo hen dokkami tan ko yeru o wi ko yeru goto tan ko hokkata o yeehi makka o wi o yeehi makka o hajjoyi o hajjoyi lamɗo makka o wi lamɗo makko o ruwa gonɗo ɗon ɗo noddimo o wi noddimo wi mbiɗa yiɗi o wi mbeɗa yiɗi hawrude ma hawrude e ma ɓe ƴettimo o wi ɓe garani mo ɓe mbaɗi escorte o wi ɓe mbaɗi mo escorte ɓe nayimo to lamɗo ɓe nayimo to ruwaɓe arab saudi to o wi nde o naati e saalo o wi nde naati e saalo o tawi lamɗo no jogui simme mum o wi o tawi lamɗo en jogui simme ene jaabi ɗum o wi mo ñif simme ma o sona ɗum yettata o wi ñif simme ma o so ranki ɗum en jettodirta heewɓe o wi heewɓe hunde nde ɓuddi koye mumen hunde nde ɗumdi hoore mumen ɗum attiɓe laamu o wi surtout ɓadiɓe laamu ndu wattidi fof o wi ko wattidi hen fof ñif simme makko o wi ruwa arab saudi ɗo ñif simme mum ɓe jooɗi banque goɗɗo o wi ɓe jottoyi banque goɗɗo ndeɓe puɗɗi haaldude nde ɓe puɗɗi haaldude te nden o wi te nden kadi nde o yahanno nde o wi nde o yahanno omo fiɓi omo fiɓi so yeehi toon so tawi o yeehi toon o yeehi makka o yeehi makka wiyoɓe ko chérif walla wona o chérif wi wiyoɓe ko chérif malla o wona chérif ɓe yo allah rokku yeru o wi yo allah hokku peeñi so yeehi toon so tawi o yeehi toon haɗo artude hade o artude ma dañ yeru timɗo ma dañ peeñi laaɓtuɗi kollowo kanko e chérif kollowo kanko ko chérif fande he ɓoƴƴa nden ɗon jonde o wi ko nden jonde ene jeeya ene jeeya holliri ko holliri ko chérif ko chérif rokkimo jawdi o wi hokkimo jawdi jawdi ndi o wi jawdi ndi ɓuuɗo ñamani hen o wi mbuuɗu o ñamani hen o ara o fecci ɗum yimɓe o ari o fecci ɗum jiyaɓe allah fof miskinen ɗo o wi kala mo teɗon o fecci fof o hokki ɗumen fof ɗum noon o wi ɗum noon oɗo ko jeyaɗo o allah wi gandan koye ko jeyaɗo allah remon allah tan o wi ko allah tan cheikhna ahmadou cheikhna ahmadou tidiane sérif radiallahu taala wawɗen haalde e hande ko mbawɗen haalde ceerno bachirou ɗoɗa cheikh ma xam naa ne xam nga dégg moom o wi hara o wi neɗɗo ha tawa C'était à 2004. Réellement, 20 ans. Ça m'a donné du tout. Je me suis chassé la main de l'idée. Mon âme, elle a fait. Ma mère a fait. Man laa noonu muy wax ci lu ñu bëgg mu ngi avocat ba tey ak team bay daal di ma borom ko wala génn naa ci waaye ma xam ne yi may indi koy sax ne ma yow kii jàng nag ma ne alhamdulilah daal jox ma benn di jox chérif benn ne kii taal bi jàngoor ba mënu ma ko jox muy team bay daal di ma borom ko wala man ma jël sama bopp jox ko team bay génn naa dina bu yàgg waaye daal mbokk yi ci la teg wax ko ñu ñëw waaye li ma ciy jublu yëpp di ñëw di wane sama bopp am solo am na daal solo wane ma sama bopp ndax du ma dara wax naa ko léegi ma yegsee bu ne ñu jël charab di fekk ko bële man jaam bu ñëw ci biir di sangal naa nañ jël charab bi ñu fekk ko bële loolu taxul ñu ndax buñ ci mën a hadiya na leer buñ ci mën a hadiya de na leer yéen waa Fouta buñ ci mën a hadiya yàlla ak lay suturaal ku yàlla lu suturaal man nga bàyyi hadiya am yeneen chérif la sañ naa waaye def ko téye leen seen hadiya dégg ngeen boo ko fi kenn laajee أو دعوا مسكينا من المساكين ويبلغنا غنيما للعالمين. دكوكني غنيما للعالمين سيدنا ولا بينهم. لما بكرك mooy lii may wax yàlla ubbi yenn xol même du ma ci seen biir xol yooyu ñu jëfee ko man loolu rek laa bëgg ak ku mën a doon dala itteelu du àdduna waaye ma ndax maa ngi sant yàlla tey bu ma neexoon léegi gi fanaan yi fu ma neex ci àddina loolu boo ko amee doo sant yàlla ah kër yi may fanaan maa ko am nay soxna yu jekk fa tabaaraka yu rafet lool ah waaw sama mbokk ma nekk koy wax rafet
Sidi ñoo ànd dina def waxtaan bu soobee yàlla suba. ngeen xam mooy kan. waaw bu subaa dina def waxtaan ngeen xam mooy kan professeur Moussa Tall ñi xam na ko. waaw yii yëpp dama koy wax rek pour ñu xam ne àddina indi wu ma fi su doon àddina ma leen ci tubaab yi waaye dama bëgg yi fi mag ñi dëgg bàyyi mu dëgër ba raw téye jumaa ji te loolu buñ veewu taxaw du am na imam taxaw na naay taxaw na bilaal taxaw na ñëpp taxaw parce que am nañu jóg yoo xam ne mag ñi rek lañ bay te yow mi koy wax doo dara ngeen baal ma xam nga lu tax ku toll ni Cheikh El Hadj Malick Alaaji Abdoulaye Islam bi ci gémmiñam mu ne Seydul Hadj Malick nee na leen gannaaw gee ba fajar saa yow ma foogee ma ubbil la te du ma yeesal jàmm mu ne ñu ne ko si xanaa doon nelaw mu ne ah kay waaye du ma ko fa xaar na damay nekk ci li ma war a nekk ba mu ne fekk ma fa bu ma notee ma def ca lam toll la bàyyi ko mu dem ma nekkaat ci li ma nekk waaye du ma toog mu ko di xaar nelaw taalibe bu baax bi soppeem bi Serigne Hadj Touré ma xam ko fii la daan daal kër góor gi Camara moo ñëw mu ne waaye man de war na kaa jaaxal nañ ma dëkk boo xam ne am na yére yu ñuy waajalee nelaw yére pour waajal nelaw mu ne nelaw dafa jar a utal yére mooy bii sooma kon nag mbokk yi mu ne si xaaj ma ne xaaj kaw la daan jël benn rakk xaaj kaw benn rakk bu mu xaaj suuf 5 heures de matin musulman def 150 000 salaatul faatiha door a dem jàkke tayyib tilaawati moo ko may mu ne bu jógee jàkke gi ba ñëw toog pour ñu indil ko sexewam mu naan Cheikh Hadj Abdoulaye nee na ci la daan wax ne feeg yaa ngi naan sexew feebar bu dul dee mën na ko fay mu ne balaa koy indil sexewam pour mu naan dina def 50 000 salaatul faatiha parce que door a naan sexewam te du am suukar door a recevoir daal ne su naanee sexew bi mu ne benn yoon daal am na sëtëm buñ ko tegal mu ne jàppatuma kan la ci sa di jox ko mburu ak café nee na xale bi di sëpp ci mburu bi di lekk mu di ko xool loolu yàlla ah donc dafa mel ni yow la ngay lekk neex na de ma xool nee na mu jox mu cëpp tuuti ci café gi mos ne ko moo ne neex na de lii tax nga ciy rey sa bopp ma ne bëgg ko woon xam nga lu tax sët ba la doon barkeelal lam doon lekk bismillah kan noon ko ɗum saɗa eyyi mane wi inchallah eyyi o wi yen tinno mbatten hakkillade e tinnuɗen o wi Alaji Malick Sy kañum ko remde Allah tan waɗatno ha fayiri feeñe e tuulal o wi ɓe mbimo mbeta ɗanotama o wiyama min toppitako ɗoygol tan wawi toppitade so ari noon so liwi mbaɗa ko men kadi meɗen seeɗan ɗum o wi so tawima ɗino darde so darima darde ɗimiri heddinde hawno koye beddinamo jamaji kene o wi hakkude ɗon ɗon cuuɗal waɗa ujunnaje temedere e capanɗe joyi salatul fatiha so kayni nde ɓe gaddantamo kaccitade taw kay o ɓeydi hen capanɗe joyi ndew fuɗɗal hakkitade o yayi o o wi yimɓeɓe yo mbattu hakkitade o wi no wadde hen kanko oɗo garɗo e noon o wi won maki addani on o yiilade haɗani sabu omo jogui hoore makko o wawani hoore makko o wi kanko addimo ɗo tan ko barkinorade yimɓe barkinoromo omo andi ka ene waɗi banque o ari barkinorade ka yimɓe ene barkinoromo kono kanko o ñagaki haɗani kadi kala guittuɗo haɗani tottimo o yaɓani wona ɗum addimo addimo tan ko yindirde yimɓeɓe e sannodirde mumen e juurodirde e mumen ɗum addimo ɗum noon o ñagaki haɗani koy so Allah jaɓi inchallahu taala o arde professeur goɗɗo boyi ɗum tan ko yettonde koye professeur Mbaye ma ar ko oustad Mbaye ma ar wat conférence kañum ɗe gandon hon kañum oɗo professeur Dafou kamɓe gardi kañum ene andi ko haalata ko o ɗum ɗo woni ko andide yiilade yimɓeɓe
yimɓe mbarkinoroɓe kamɓe ɓe mbarkinoro yimɓe woni so kayni mbaɗen ko ngannditeen hakkille so golle ɓe ɓeɗat ñaan ko ñiñowatew annono ɓeydede kon muy jumaje jaɓa pasala sene fate ko malwaɗan man noon nda waxtani ɗum weydade ko ɓeydede waaw ɗum taxo inchallah ak lañatawo ɓurna imam o imam o ku def unité 9 nga laaj teg man bu may wax da ngay wax loolu teg sa loxo ndax Sénégal ay ci yi dafa bëri am na ñoo xam ne bëgg tuur rek ak na dañuy wax loo xam ne dara am ku def unité 9 nga laajte imam loo taalibe Serigne Saliou Mbacké la moom mos a nekk ci jumaa ja li ma fas li may doon nettali ak la ca xew yëpp ci jumaa ja fekkee na ko te mu ngi dund loolu leer avec unité 9 ca école Dior fa ñooy école Dior ca gannaaw école ba foofu la jumaa ji nekk man mii maa tax ñu am wasifa laazim wasifa ca kaw takk rajo te noonu la ko préfet bindee takk rajo wasifa takk rajo xaaral fa jumaa Allah incha allah dinaa wax ba tax waaye daal ñu ngi nuyu sëñ Mamour Thierno Mamour bi Mamour bi Mamour Amadou Hawa bam Pen Mbaye waaw kay Ibrahima Ismaïl bokk ak Baye day ak Baye ñu ngi koy nuyu ko ziar mag la waaye mu ngi lool man ñi mel ni moom sax ñoom laa jël sax muy Mamour moom waaye suñu doon jëlal ñu ko lii ñu fi wax nag boo ko desee kan mu ngi ci direct ci Chérif waaw mu ngi ci Chérif dafa télévision maa ko moom yaakaar naa ñu bari xam nañ ko bu ko bëgg a seetaan ko incha allah yow mu jóge télé su ngeen defee Chérif Dabakh loolu rek lañ Chérif Dabakh télévision Chérif Dabakh télévision di nga ko gis liñ fi waxtaanee ak yàlla jiitoo yu ngeen ko yëg yëpp mu ngi ci biir kii taxaw ni Alaaji Abdoul Aziz Seck ñu tuddee ko Alaaji Abdoul Aziz moo tuddee ko boppam moom nii muy Abdoul Aziz Seck mu jàngee université bu Dakar dem Maroc jàngi lëkkaloo ak yéen technologie ak télévision moom moo yore sama télé tabarakallah te bu baax ñu koy sant di ko gërëm ku gis muy fi rek portable dina ne comme ni ñàkk fayda la dafa jël caméra bu mën ko bàyyi ko fële jël portable tabarakallah daal technologie bu nekk foofu léegi su ko defee nag dañuy sant ñëpp gërëm ñëpp te di leen bala xam ndax jamono bii ko tëgg xam naa ne ñu def ci seen biir yi dañ gën a taal waaye toog ci jàkk yi di leen ko loo xam ne lool ñàkk ñuy ëppalee kër seen ndax xiif moom baaxul yàlla yàlla musal ko defee ñu def jox imam bu ñaan ñu def ca kër yi day tàkkusaan ak jàmm ñu ñëw def li ñu wax incha allah day ñëw rek pour laajante yéen biir waaye ñëw ñu mukk pour wane lii wala lële wala lële mukk waaye bu nekk bala ci yoon la ci kàddu ba ci mu tegal xaaxal xaaxal bismillah kon imam day ñaan balaa muy ñaan ñu jot a nii kaas mag bi mu ne pardon wax bismillah ki jarbaatam ngeen fi moom tànkal mag ko ngeen wax imam bismillah kàddu laa ko man daal kontaan naa ci yow wallahi kontaan naa ci yow xam naa ni Thierno Bachir am na Thierno ko yéeg dana ko sa taalibe yi woo nañu mu ne xaw ma taalibe sama mbokk yi ma nekk ma ne waaw sa mbokk yi woo waaw nangu ne ay taalibe yëpp nangu ko daal dama sama mbokk yi nekk foofu waaw kon nag yow mii yaa ngi man de dégg na yàlla xam nga ko yow su ma seetlu Sénégal bi ma yëg ñu lay waxee yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla musal lu ceeb te mosal na lu bare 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 yàlla na mooy jiw lu tële ni allahu akbar boo wax ci minbar bi yàlla na mel ni rasulullah ku toog ci sa ginnaaw ne allahu akbar yàlla na mel ni Seydina Abubakar ko wax ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ak baaqi saxaaba yàlla na ñu ko wax
képp ku la yéene yiw yàlla na ko bokk képp ku la yéene safaan yàlla na ko yàlla def ci bool bënn bool koy yan ko dégg nga dana ne képp koo xam ne yéene na la yiw ba ci man ngeen yiw boobu yàlla na ko bokk waaye képp ku la yéene safaan ko yàlla na ko yàlla jël def ko muy ndox def ko ci paan bënn ko ci suuf nag yenn na ko te loolu ko na yéene yàlla na ko yàlla jël foofu la jamono toll kuy ñaan ñaanal lu ni mel ndax ku tooy doo dara wax dara waaw bu dee yàlla yéene paan bënn paan ko ci suuf te pare ko ko ci sa bopp bi lépp ci sa bopp lay dugal ndax nit ñi dañu soxla man xaw ma lu tax nit ñi soxla te yàlla ni mu am ni mu bëri yàlla muy ni mu yaatoo wallahu waasi'un alim rek ñu bëgg a xatal rek xatal li yàlla yaatal pour lan béti yii sax yàlla wax rek wa iza qiila lakum fil majalisi aw fil majlisi fasfahu yafsahu lahu yooyu sax léegi sax boo dee ci jotaay boo nee may la doon dana la xool boo xam ne boo moytu da ngay daw ngeen di jàkk yàlla yàlla def Fatiha gotol salatul Fatiha laabi tati yàlla def laabi janay o wi kam wono yo Allah hokkumo cellal junna balɗe ɗe yàlla na may fan yu gudd ak wér ak wérde ak wér ak mujj bu rafet yàlla na la yàlla dooleel lii nga taxawee ci diine islam ak lii nga tarixa bi lii nga xam-xam diine islam bi yàlla na yàlla defal na ci diyaw amiin yàlla moo am teranga yàlla mooy sutural yàlla mooy dénk yàlla la dénk mbooloo jullit ba nga egg fi nga bëgg egg fi ba nga egg fi nga ni nga bëggee egg foofu ak di jaan yàlla ni nga ko bëgg eggal yàlla na la yàlla yeggal amiin amiin yaa amiin amiin yaa barke la amiin amiin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم كل يسيرنا إلى ما كتب الله لنا وقولك والله كريم وإن يمسسك الله بالضر فلا كاشف له وإن يرد بخير فلا راد لفضل المسلم من يسر فيها بالقرآن وما من دابة في الأرض إلا الله يرزقها وما رزق الله رزقها كل في بلاد معين إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بها صراط مستقيم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله رزقها وإياكم السبيل ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا ممسك له من بعد ولا الحكيم ولئن سألتم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله فأرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر أهن حسنة وأرادني برحمة أهن ثواب وعلى رسول الله الذي يتركون اللهم صل على الإيمان كامل وعلى الإسلام ثابتين بالحياة الذي رسول محمد صلى الله عليه وسلم مستقيم وفي القرآن آمنين وتسليم تائبين من الحلال ورزقهم من حرام رسول فكل مبتلي بالله والقوي وبنعمتك الساكر وكاتب عمل من الناس الهالمين ومن الفتنة سائمين وإن الموت فارهين وفي الأرض سائمين والحربات في الجنة سائمين وفي أعلى الليل سائمين ومن الرجل وكالكريم المتقين وكالأخلاق الرحيم اللهم إنك تعلم قلوبنا فاسترها وتعلم قلوبنا فاحفظها وتعلم وحدنا فانشرها وتعلم أمراضنا فاشفها وكل يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سلام تجينا بها من جميع الأهوال وتابعة وتقدرنا بها جميع الحاجات وتحملنا بها من جميع السيئات وتغفرنا بها إنك أعلى الدرجات وتبلغنا بأحسن ما يكون من الخيرات
بحق لا إله إلا الله نقضي حوائجنا وحوائج من أسلم إلينا حوائجهم وحوائج المسلمات صغارهم وكبارهم ومشايخنا متوسلين إليك بجاه أفضل وأحب وأقرب خلقك إليك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الذي خصصته بلواء الحمد وبالشفاعة العظمى أن تؤلف بين قلوبنا وتوحد كلمتنا وتسوي صفوفنا وتفتح لنا أبواب الأرزاق وتتيب آمالنا على الهداية والاستقامة وتمسك بالكتاب والسنة وأن تغرف محبة كل واحد منا في قلب أخيه بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبحق ابنه ومحبوبه وأمينه وارث سره القطب المكتوم أبي العباس مولانا الشيخ سيد أحمد التجاري رضي الله عنه بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب وجلب النعم فقل بلسان فصيح أتم رفعت أموري لبار النسم الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم فقل يا إلهي ويا خالقي ويا خالق الخلق يا رازقي عليم بمن يعصي أو يتقي وموجدنا بعد سبق العذاب الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم مميت الخلائق في بعد آمين يا رب. عليك احتملت إليه استند بغير لجأت إلى مغتسل الله
آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها صلى الله عليه وسلم. جرى الحكم حكما فما شاء كان وما لم يشاء sama yaay moom ñoo bokk lépp sama addiya sama maam ki ko jur yaay ki ko jur yaay waaw sama maam ak sama maam ñoo bokk lépp loolu foofu loolu moo tax Ismaël nekk sama moo ko waaw benn bàyyi waaw الإله وجل الحكم فما إن يقال لماذا شاء فممتنع كيف شاء احتكم الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم ويفعل في ملكه ما يشاء تعالى الإله وجل الحكم فما إن يقال لماذا فعل ولم لا وقل لا بهذا احتكم الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم ولو أن كل الورى أجمعوا على مطلب دونه ما استتم فما خاب عبد عليك اتكل ولا ضاع عبد حماه التزم الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم أما مولاي هب لي صبرا على كروب توالت والضر ألم أنلني فيها الرضا بالقضاء وصبرا جميلا جزيل القسام اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الهمام فمن عنه يوما رضيت فقد أصاب الرضا والثواب اغتنم بعينك ما نالني من هوان وذل وما مسني من سقام Malikia TV leeru Maodo
نبي أتى بالهدى والكرم الله صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الهمم الله وأنت العليم بمن كادني بسوء ومن اشتفى وانتقم وأنت القدير علي وأنت تجير الذي بحماك اعتصم dinañ ko fekke de waaye xam naa dina jafe dina jafe de الله وإن الخطا والذنوب وخوف مما عليك يسم وقد جاء أن البلاء والمحن ينيلني فضل ثواب الأعان اللهم صل وسلم على النبي بالهدى صلاة تدوم وتبقى إلى أيام التنام وحسن وأن ما يمحواني الذنوب وأن ما يجزلان الحساب توالت ذنوب وعمت خطوب ودامت كروب وزاد الأذى الله اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحزن الله فيا ملكي يا عدتي وكفما الذي من نقم تدارك عبيدا عظيم الذنوب بعفوك ربي عم الشرى اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الهمم وخذ بيدي إنني غارق وها أنا أقرع سن الندم فإن لم تكن آخذا بيدي وإلا فيا زلة للقدم اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحاشم الأمم الله فإن تذهب ليمينك الله وتعفو عني فمن للكذب ومن للخطوب ومن للذنوب وما ذكر اللهم صل وسلم على نبيك بالهدى والكرم آمين صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الهمم سواك تجلي وتنجي من الهموم بأجمعها وسقم فقد خاب في من سواك الأمان وحبل رجائي سواك انفسم اللهم صل وسلم على نبي أتى
بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى Malikia TV leeru Maodo. ولم يبق إلا عليك اعتمادي وما لي سوى بابكم ملتزم سألتك يا خالقي ضارعا بقلب سليم وناج أمان اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وكسر بشيء ولا شيء أعظم منك عليك يا ذا العلا والكرم بما قد دعاك به آدم وبنيل العسام Abdou jël ko. waaw. kii mooy monsieur le maire. maire de la ville de Fatick. honorable député Moussa Abdoul Thiam. ah kii nag mooy chef de village. waa Sac. ah waa Sitak Pété Waalo. Pété Waalo. moom mooy chef de village bi. ah yàlla na ko jigal jàmm Amadou Ly. yal na dema ba ñi la wóolu la ca leneen. lu gën a kawee lii. nga teg ko ci sa loxo. incha allah. Kale mooy président wu amicalu Pété. waaw. am na Pété léegi jàpp. xam nga peut-être bu mu passé commune amatul taxi oto ak seen kat rek la d'accord moom président dental Pété waaw kay alhamdulilah jërëjëf merci waaw yow sama dëkkandoo fenn desul Seydi Hadji Malick Maodo da lay digal te du la dugal da lay yëgal la lay bégal diggéen a laaj ëllëg mbugal ki lee jëfee la yàlla wax Seydi Hadji Malick Maodo da lay digal nga gëm bu wér jullil te woor génneel la mën la xaj ka man de leen sikkar sax leen ci lii du ngeen torox Seydi Hadji Malick Maodo jàppate xoot lax yay la rax su jot bu defoo ñaay jabay melax kii mi na da jaay bu sax xam ngeen ni cëram ya dootuñu sanax Seydi Hadji Malick moom mooy cheikhun taqiyun laa يسن بريبة على استقامة بالإله المعاني سيدي حاج مالك ونصف مدني عن شريعتي والحقيقة إنه يهدي المريد للخالص الأديان سيدي حاج مالك مولو سامي المقام وأمد العلماء بل تاج الأولى وكمقتل الحمران مولو هو ذل فضل وافر لمدلل لم يحصل سالك وامن الخيرات بوخم سيدي حاج مالك مو اي تي غاني وخم المريد وهو سعد المريد كم الالهي هبدا من العبدان سيدي حاج مالك زاكدنا عثمان الذي ساد الورى بسياسة وأمانة وأمان سيدي حاج مالك ذاك عثمان الذي يروي لنا أن غلة من ماء فاجر بنان سيدي حاج مالك مولو ذاك عثمان الذي قد جاءنا نور الهدى من أحمد الأدنان كسب سيدي حاج مالك مولو وبهلمي وببذلي نال مقام وحد لي بسيري والإخلال أكا صلاة وتسليم على خمر من نور نريد ما نلنا من أنوار
تسليم على قمر من نور نيل ما نلنا من النور دفلني من نور نيل ما نلنا من النور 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 والآل وصحبه أخمار الغمات ومن سبيله سلكوا ربي من مرارك والآل وصحبه أخمار الغمات ومن سبيله سلكوا ربي من أبرار سبيله سلكوا ربي من أبرار سبيله سلكوا ربي من أبرار salaatul faatihi bay ca kanam اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وإلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شيخ رباه خير الوجود الذي أعلى مولاه محمد ما ساياه واي بلدار زواياه محمد ما ساياه واي بلدار زواياه خلفان ربا بلا خلوة تن أصحابه يا لله من حاه محمد ما زاياه واي بلدار زواياه محمد ما زاياه واي بلدار زواياه خليفة واي بهمة أو بحال هذا تربية نعم المربي مرب الحق يرضى محمد ما زاياه واي بلدار زواياه محمد ما زاياه بلدار زواياه خليفة ويفق المريدين من كأس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه
ناصحا